bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm chaîne bi di Leader TV di wax ni bu leen fàtte abonné tey nekk fukki fan ak juróom si weeru octobre si atum 2022 ñu ñëw ak yéen si revue de presse nag dañ ciy njëkk stade moom ma nga fasal sa xat yu njëkk match classico yooyee nga xam ne ñëpp ñoo ngi kiy xaar foofee sa Europe yooyu la match nag képp ki nga xam ne yaa ngi safoo football yaa ngi xaar yooyu la match Real Madrid war a jàkkaarloog FC Barcelone, Manchester City war a jàkkaarloog Liverpool, Olympique de Marseille war a jàkkaarloog Paris Saint-Germain yooyu la match nag dimanche bii ñu jëm la képp kuy safoo football yaa ngi xaar yooyu la match. Ba tey journal bi dañuy ñëw suñu réew fekk fi classico bii nga xam ne moom tamit ñëpp ñoo ngi kiy xaar si dimanche bii ñu jëm Génération Foot war a jàkkaarloog AS Pikine boobule match nag képp kuy safoo suñu footballu réew yaa ngi xaar boobule match. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk concurrence l'international sénégalais boobee di Sadio Mané nga xam ne ñoom lay xëccool podiumu Ballon d'Or France Football boobee nga xam ne dinañu ko joxe si jour yi ñu jëm. Stade dañuy jubal yéenekaay bi groupe Futurs Médias ñu gën ko xam si record moom record nag ma nga fasal sa xët yu njëkkee l'international sénégalais yi di Bamba Dieng ak kookee di Pape Gueye moom journal bi mi ngi ñuy xamal ni ñoo ngi leen di xaar ci Parc des Princes mooy stade de Paris Saint-Germain googee gannaaw bi nga xamee ni dimanche bii ñu jëm war nañ ci jàkkaarloo club boobee di Paris Saint-Germain mu nekk classico boo xam ne ñëpp ñoo ngi kiy xaar foofee sa France Olympique de Marseille war a jàkkaarloo Paris Saint-Germain. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk beneen classico boobee nga xam ne sa La Liga ba nekk foofee sa Espagne lay am ci dimanche bii ñu jëm diggante Real Madrid ak FC Barcelone ñoom ñaar ñooñee nag dañuy xëccoo première place bi. Ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk suñu réew mi classico boobee nga xam ne ñëpp ñoo ngi koy xaar AS Pikine war a jàkkaarloog Génération Foot. record dañuy jubal la turbine nag moom ma nga fasal sa xët yu njëkkee ñetti téeméeri supporteru Sénégal yi nga xam ne ñoo war a jóge Sénégal gii jubali foofee sa Qatar yooyu les places nag commencé nañ leen séddale 12e gaynde 80 places Allez Casa 40 places day nekk total 120 places ana yeneen places yi si des mbay fu mu dugg yaatal leen ko ba ñëpp jot si di wax ni lii na leen indiloon si ay robi di leen jaajëfal ba beneen ak yeneeni robi yi jaa ngeen jëf.